bismillahirrahmanirrahim kon dénkaane yi ci ku tedd ki la bàyyeekoo sëñ Tuuba mu njëkk bi mu ne ku bëgg a mucc nay julli ci waxtu ku bëgg a mucc nay julli ci waxtu ñaareel bi soo bëggee mucc ak ku la gis bëgg la soo bëggee mucc ak ku la gis bëgg la deel bàyyi ba guddi ngay def naafila donte ñaari ràkka la soo bëggee mucc ak ku la gis bëgg la deel bàyyi ba guddi ngay def naafila donte ñaari ràkka la ñetteel bi soo bëggee yokkute deel jàng alquran foo nekk soo bëggee yokkute deel jàng alquran foo nekk ñeenteel bi soo bëggee wérgu yaram deel woor soo bëggee wérgu yaram del woor juróomeel bi soo bëggee loo bëgg am ko del saxoo astaghfirullah soo bëggee loo bëgg am ko del saxoo astaghfirullah juróom benneel bi soo bëggee sa jafe-jafe yépp jeex del zikkar mel ni laa ilaha illallah wala allahu akbar wala subhanallah juróom ñaareel bi soo bëggee barke del sax ci salaatu ala nabi sallallahu ala muhammad wala allahumma salli ala sayidina muhammad wa sallim allahumma salli ala sayidina muhammadin wa sallim juróom-ñetteel bi soo bëggee say jafe-jafe jeex del sax ci la hawla wala quwwata illa billah soo bëggee say jafe-jafe jeex del sax ci la hawla wala quwwata illa billah la hawla wala quwwata illa billah soo bëggee am loo bëgg soo bëggee am loo bëgg nga am ko te doo sonn soo bëggee am loo bëgg am nga am ko te doo sonn da ngay yónnee message bi nga bañ koo tàyyi pour yow kese nga bañ koo téye pour yow kese nga def ko sarax bu sax ngir yow ak say waajur ñaanal nit ñi ñépp jàmm ak sutura ak xéewal bu sax